mbokk jullit yi mbokk taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi sant yàlla julli seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu-sang yi ñu nuyu mboolem kilifa diine ak kilifa aada yëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla na yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaaxira yéen ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ci musique orientale bi ci wàllu xarala gi ak wàllu béglante bi dañuy ñaanal nag mboolem ñu nuy bàyyi xel yëpp di jiital sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool màggal gi ñu jub yàlla bu mu nekk suñ mujj màggal di ziar itam sëñ Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes Thierno Bassirou Tall ñu ngi koy ziar ak mboolem waa kër maam Cheikh Oumar Fouti radiyallahu anhu di ziar la ñuy ziar itam sëñ Sayer Mbaye xalifa maam Cheikh Ahmadoul Kabir di nuyu itam xalifa général de Baye Fall di leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di nuyu waa kër Sëñ Limaamu Maadu Sëriñ Mouhamadou Lamine Makhtar Laye di ko yàgg ak ñun tabarakallahu de xalifa bi ñu nuyu nañ Ceneba Sëriñ Cheikhu di xalifa ba tabarakallahu Hasan di doomu njàmbur itam di sëtu Maam Mbay Kaan ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Cheikh Hasan Seck ku leen tudd nag suñu seddoo sëriñ Pape Murtada ak njaboot sëriñ Mam Ahmadou Ndak yëpp rawat ni waa kër Sëriñ Midik di nuyu mboolem sura faaw yi di ci jël sërif saay ci ngu mangeewul kon nag yàlla na nu yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi àlaaxira waaye suñu borom tabaaraka wa taala tam nawet bii nu dugg te nu commencé ko léegi-léegi nu gis fa tooy léeg-léeg fi nu tooyul ba léegi am nañu tooyul nu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala rek may num ndox te mu barkeel te dàqal nu lépp lu ci ayib ba ci mburuur ak bu manti doon kon nag ñu ànd ak yéen spécial waajal màggalu Touba ci numéro bi ngeen daan woote 33 967 43 00 am naa tam di gërëm ak a sant commencé ko ci Thierno Diallo ak ñu jaboot yëpp xam ngeen ne ajuma yi déggu leenu sunu mag sunu taaw yaay yar ñu moo bàyyi ko woon ci réew mi tabarakallahu suñu borom jël ko moo tax jot leenu déggoon ba def faali ku miinoon Castor marché Castor yaakaar naa ay année 80 ba 86 wala 78 ba 86 xamoon nga ko bu baax a baax place nu yàmbay tabarakallahu yàlla yàlla xare ko aljana taxawaay bi rafet na auditeurs yi auditrices yi ku ne jël sa téléphone di woote mbay lu tax ajuma ñëwuloo kon nag ñu leen delloo njaal yàlla yàlla xare ko aljana ku am sutura ku baax nga ne lépp juróom-benn fan la war a toll li def àllarba altine mu ñëw lépp mat ci yëmbal ñu ngi gërëm ñëpp daal auditeurs yi auditrices yi kon nag ñu ànd ak yéen ci 33 907 43 00 mu waajal màggal gi moo xot sama mbokk alpulaar yi nag ba xam ban mooy jëkk a dugg ak fan lay màggale di si atam ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci rajo bi ci wàllu internet bi Facebook bi yi ñu àndal yëpp tabarakallahu salaamaaleykum asalaamaaleykum mbokk mi allo njabootu maam Guña Mba jigéen ñi ngi leen di nuyu comme des maam Serigne ñi ngi maam Alaaji Gay 33 964 00 allo ndeysaan salaamaaleykum allo waaw ku baax ko kan la waaw ñoo ngi lay ziare. ñu delloo ziar ko kan la ma ngi woote Koki. Koki Diop Baara Dieng. sëñ Baara Dieng ñu ngi lay ziar maa ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal. jërëjëf Dieng Sala di ñaanal boobu nga xam ne moom nga wax ne dafa génn àdduna. wallahi ndeysaan yàlla
ay leer allahumma amin allahumma amin jéggal ko ay bàkkaaram allahumma amin allahumma sabbit aqdamaha amin amin yaa qi parce que sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu addina noonu la wallahi kullu nafsin sa'iqatin ni nga waxe léegi moom la doon wootee ñëpp di ko ñaanal ku ko doon dégg rek na ko ñaanal wallahi ndeysaan bada suñ borom yóbbu ko aljanna amin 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 allahumma sabbit mantiqaha indal mas'alati amin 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 waaw maa ngi wute kooki maa ngi jaar bu baax ana waa Koki ñu ngi fii ñoom ñu ngi jaar ñoom Talla Ndiaye moom ak Xaali Jeng ñoom ñëpp ñu ngi leen déglu kon yéen a ngi waajal màggal gi waajal màggal gi nga kuy dem màggal sëñ Tuuba Sëriñ Tuuba bale Sëriñ Mbàkke Mara dafa liggéeyal boroomam allahu akbar di sant yàlla léegi nag mu ne ñëw leen santale ma yàlla ñëw leen santale ma waaw waaye dem màggal ba pare ñu ne màggal nga dem nga topp mbambaay bi mu julli fat te yoon nekkul ci dara buñ demee nga del siwaat na dem naa màggal ga allahu akbar ma ne kuy dem màggal na nga bàyyil xel ne sëñ Tuubaa la mu woote ñëw leen santale ma yàlla ñëw leen santale ma yàlla waaw tey sant yàlla nag li ci nekk ci ay xéewal kenn xamul nu mu toll kon nañ sant yàlla di gërëm nga xamante ne suñ mag ñu baax ñi yàlla rek moo leen mën a fay wallaay dëgg la Dieng loolu ku mel ne Alaaji Malick radiyallahu taala anhu mag ñi kenn mu leen lim dañoo bari waaye yàlla fayal ñu leen allahumma amin kon nag yow noo tudd Mbay Njaay bu Mbajaar waaw kan Baara Dieng moo lay war a fii ci Koki quartier Njaayeen quartier Njaayeen barke alquran bi ñun fii ci Koki wallaay ndeysaan yàlla jëme leen kanam ñu ngi sant nuyu waa quartier Njaayeen yëpp waaw jërëjëf ak mboolem askan wu fi nekk rek ci Koki ku yeewoo Koki rek incha allah yàlla def jàmm jërëjëf sëñ Baara ni mu ko waxee rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne man lam yaskuru naasa lam yaskuru laa ku santul bindaa fon do sant yàlla waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xam ne bi mu liggéeyal yàlla ci bis bi mu fi bàyyi ko mu bisu gaaw ba tabaarakallaahu ba bis bi mu fi delsee ba na mu delloo Mbàkke waaye itam ba ni mu bàyyi ko fi lépp daal sant yàlla la hamdan kasiran laa yaram musalliman alal karim xaadal wara li mun mu wote Koki ni mu ko waxee rek di daare alquran ndax lu waay gàtt na boo dee borom xam-xam dégg nga muqaddimul Koki yu nga xam ne mag ñu jëkk ñi ba tey ñu ngi ci gàggantiku yàlla wàcce fa ay góor yàlla ku maam Cheikh Ahmadul Kabir Serigne Makhtar Fall ak ñeneen waaye itam wàcce fa góor yàlla goo xam ne boo tuddee réew mi sa xel dem ci muy maam Makhtar Ndumbe Diop kanaa defoon nañ ci benn émission bu mag ci maam Makhtar Ndumbe ci benn maire boo xam ne naa ne ñu ngi koy gëstu rek ba amaat kaset yi waxoon ne bi Serigne Touba di ñëw fekk na ko fa te fekk na keroog moo togg añ rek wax na ma wax rëy ci maam Makhtar Ndumbe booba jamono kaset la nag Moustapha Diop bu Kër Ngura fekke woon na waxtaan wa di mbokk suñu mbokk El Hadji Dame Mansour Diop yal na yàlla yokk leeram kon nag 33 967 43 00 incha allah Serigne Touba radiyallahu anhu keroog bi départ Mbàkke Bari ba dem jeewal jaar Louga dem Ndar Serigne Touba radiyallahu anhu lépp jaamu yàlla ak ñaan la ko def faatul benn waxtu ànd ko ak ay coono kon yow mi nga xam ne da nga dem ba Touba dugg ci oto yi doxuloo ak itam na nga ñaan bul fàtte réew mi yàlla gën ko jubale
waaye itam yàlla def ci barki ci nawet bi waaye itam sa jaamu yàlla bul ko fàtte. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Alaaji Taala ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu delloo ziar baax a baax. di defar liggéey bi. jërëjëf jërëjëf Ndiaye. sant di gërëm. jërëjëf Ndiaye. nuyu Thierno Diagne. Thierno Diallo. waaw Thierno Diallo waaw. ma naan Thierno Diagne. waaw loolu xam naa jaañeen bi génn léegi. jangeen bi génn léegi. ñoo ngi nuyu sëñ Baara Diagne moom. wallaay ndeysaan. di ko ziare bu baax a baax a baax. tey looy waxtaane. waaw tey moom mi ngi ci musique orientale bi rek maanaam waajal màggal gi rek xam nga. màggal gi de moom wàccaay moom man de Ablaye Diop laay waxal rek. xam nga bi passé dama jotu woon ñëw sama taawu yaay moo génnoon àdduna moo tax. étéri ko nit waaw. Ablaye Diop daal. laa ciy waxal moom na soñ ay gaayam daal. mu def attention. ndax fii région Louga safoor si ñu ngi leen gërëm di leen sant. xam naa ne yooyu mënut a ñàkk waaye moom. ñu ngi def lu baax daal ñu ngi liggéey bu baax daal ku ci mel ne Galas Fall nag moom yow jafe na. am na njóobeen boo xamee ci tabaski gi de moom du ma ko nëbb daa yokkoon paas de. Galas moom. maanaam bu fekkee ne da nga ne damay jóg rek liggéey. am na njóobeen bu dëkk foofu ci yoon wi ci daara ji de moom otaam boobu keroog da doon yokk paas de. kooku mooy yokk paas mais Galas moom paas bi muy fayu ko bu dul màggal yi la lay fayu ko te bu dee àggee gaare. ba màggal gi tas mu ñibbi. loolu lay def. keroog dinañ wutu ci xaalis daal ci màggal. ñu dem kap di daal baaras Touba paas Touba la nu fay. xam naa ne ñëpp ko mën waaye ku ko mën it. soo yokk wàññi paas bi it. yemale ko ci day dem di dikk. waaw. ndax moo gën yanu loo xam ne du la jëriñ dara. amul benn njëriñ. waaw yàq sa matériel. waaw. baaxul. maa ngi siyaare ñëpp. waaw ñu ngi dellu ziar jërëjëf.